أعوذ بالله بسم الله وصلى وسلم وبارك على رسول الله وآله وصحبه وخديمه وأمته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. damay jëkk nuyu mboolem bokki taalibe yi rawante na nag bokki taalibe yi Baay Faal yi di leen ndokkeel ci weeru tedd wi weeru safar weeru màggal wi ñoo ñëpp yàlla na yàlla boole taas ci barkeb sëriñ bi taas nu ci barkey weer wi ak yi ngëneelam. gannaaw loolu dañu ma wax ne dafa am lu ñu tibbe ci téere bi tudd Majmuuh te ma ko doon leeral ci waxi wolof daa am ku ko coqati tibb ko rek muy benn bataaxel tas ko ci net bi tasaare ko bokki taalibe yi di ko dégg bay laajte ba xam loolu nu mu demee. Majmuuh téere la boo xam ne sëriñ Abdul Ahad yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak leer moo ko dajale woon jox ko doomam di turandoom sëriñ Abdul Ahad Suhaybu mu bindal ko mu doon ko tasaare. yàlla def na sax daanaka benn yax boobu rek moo ci am bu wér a wér te it dañu koy joxe rek daanaka ci daaray kaamil waaye amuñu fuñ koy jaayee nga waaxu rek daldi jënd. waa Italie yim as nañ ko fee mool waaye itam mbindum si blaat moom rek moom lañu mool am luñ ci yokk. nee nañu sax waa Rawdu Rayaahiin ñu ngi ko doon segg bëgg koo tasaare. sëriñ Abdul Ahad yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak leer ni mu xëree woon ci liggéeyal sëriñ bi ci anam gune moo taxoon mu doon jéem a dajale xeeti dénkaan yu sëñ bi daan dénkaane rawante na tomb yam daan tomb fi suuf rawante na itam xeeti bataax yam daan jëmale ci donga yi rawante na ñecca di ay jëwriñ ci yoon wi ak sax mboolem xeeti dénkaan yi nga xam ne sëriñ bi da ko daa jëmale ci mboolem jullit ñi ndax jàpp ne moom yorut aw yoon lislaam la fekk mu mel ne yoon wi lëndëm na mu leeral ko fàkk ko ba ku ca bëgg aw man caa aw. kon téere bi am na xeeti njariñ yoo xam ne mboolem jullit ñi rawante na taalibe yi war nañ koo xam xàmmee ko te jariñoo ko. bi ma gisee nag téere boobu mu yaatoo noonu ëmbe ay njariñ noonu ma def ko ne téere bu sëriñ Tuubaa taalifal boppam tàmbalee fa mu tàmbalee ca bopp ba fa mu yem jéem koo leeral ci waxi wolof ci ni sunu mag ñi daan leerale te loolu mooy firi benn baat bu ne ber ko door a wax nag ber ko door a wax nag ber ko door a wax nag juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar maanaam xëtu téeméer bu manqué daal ñett da nga fa fekk lii ci kaw xëtuwa nga xam ne moo njëkk ci kaw xëtuwa muy bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi waxdah wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dah amma ba'du fa minni ilayka ayuhal gulaamul qadim Ibrahim Faal salaamun yatlubu laka min allahi taala xayra dunya wal axira fa mata ra'ayta kitaabi hada
fatub ilallahi tawbatan nasuhan fa innahu al-ghafurur rahim wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan fa inna allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin wa ma as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh non la fi bataaxel bi ñëwee ba ci accès itam ni mu baaxoo def rek firi benn baat yi daldi wax la wax ja tegtale ci zahir foofa rek laa yam la ca topp sax muy dénkaane bi sëñ bi dénkoon maam Cerno muy dénkaane bu siiw wa andirin naas ba tey dénkaane bi sëñ bi dénkoon sëñ Maamoor Jaaraak njabootuk Maamoor Anta Sali gi ak bataaxelu maam Cheikh Anta ak sëñ Mbàkke Buso yépp soriwul foofu dama defe ne dafa am rek ku bëgg féewale xol yi rawante na ci weer wi nu toll di séentu bisub màggal mu bëgg yàq bëgg xajamal tax mu dem ci téere boobu ne fuqet benn bataaxel bi tas ko ci net bi yaakaaruma ne taalibe bu xam sëriñ bi xam yoonam bi xam dara ci maam Cheikh Ibra Fall ak i taalibeem dana cuqati benn bataaxel boobu rek fa mu nekk àndut ak dara tas ko ci net bi ci waxtu yi nu toll yaakaaruma ne ab taalibe dana def loolu xëy na ku bëgg a yàq rek bëgg a xajamal bëgg a tilimal mooy def lu mel noonu sëriñ bi ci boppam nag mën naa wax loo xam ne boo gaawtoo ne waxu ko fekk na danga xamut waxtu wa mu ko waxee ak la taxoon mu wax ko ndax sëriñ Abdul Ahad mi dajale téere bi gis na ko te dindiwu ko ñi mu bokkal sëriñ Touba rawante na sëriñ Abdul Xaadir sëriñ Saalih sëriñ Shuaybu ak seeni doom ak seeni sët ak seeni taalibe ak waa Mbuso bi yépp gis nañ ko waaye ñoom dañuy xam sëriñ bi xam la mu wax ak waxtu wam ko waxee ak la taxoon mu wax ko xamit la ca topp ci gannaaw ba la jiitu ak la yees ak la ci mujj lépp dañ koy xam loolu moo tax ndegam nag ki def loolu dem na ci xet benn bataaxel boobu di ko tas ci net bi xëy na bëgg yàq rek ak lu naqari xol yi taalibe yi moo waral mu def ko kon man naa jéema dajale fii ay wax yoo xam ne sëñ bi ko wax ci Cheikh Ibra Fall muy wax yoo xam ne dana wane dayob Cheikh Ibra ak na mu toll fa sëriñ bi mën na noo dellu ci mbindi sëriñ Alaaji Mbàkke moom day gëstu lu sëriñ bi ma sa wax di ko segg di ko jox dayo ba mu yellool ni nga xam ne moom lañ njëkk ña doon def ci waxi ki gën ci mbindeef yi ba hadiis yi tegu ci aw yoon woowu la aw moom sëriñ Alaaji Mbàkke moom yàlla na ko yàlla dolli wér ak jàmm te dëppale ko ngërëmu sëriñ bi nga xam ne moo ko tax di liggéey boobu wax yi may wax ku ko bëgg a seeti mën na koo seeti ci garabuk Tuuba taalifu sëriñ Alaaji Mbàkke boo xoolee garabuk Tuuba xaaj bu jëkk bi xat wa tolloog ñeent fukk ak ñeent nee na am na mag ñu ma sa dajaloo di laaj sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la cër bi Cheikh Ibra Fall am ci xolub murid yépp lu ko waral sëriñ bi ne leen yéen ñëpp ku ma ci waxoon awal fii boo jógee ca bunt ba ngay jaar waaye moom bu ma ko waxoon awal fii fa ma joxoñ lay xool bu jógee fa lay tey boppam ak lu fa mën a nekk
ci topp mu ne am na ku ma sa wax Sëriñ Tuubaa qaada lahullahu maxtaaru la dama bëgg nga dimbali ma ba mel ne Ibra Faal. sëriñ bi ne ko faat na. yéen ñi fi nekk ñu leen di wax ay murid sadiq kenn ku ci ne bi ngay dikk dangaa def sa bopp ñeenti xaaj benn xaaj bi nga seddu ko sa bopp benn xaaj bi nga seddu ko say bokk benn xaaj bi nga seddu ko sa boroom benn xaaj bi nga jox ma ko. Ibra Faal bi mu dikkee ñeenti xaaj yépp la ma jox boromam bi ko bind la njëkk a bàyyi. am na kilifa gu Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la na sa wax waxal loo bëgg ñu defal la ko. mu ne ko mel ne Ibra Faal. sëriñ bi ne ko faat na waxal la neen maa ko tànn. bu doon dund junni at fa ma ko yóbbu bu doon yooru di ñëw junni at du laal suuf. mu ne ko may ma topp ci moom. sëriñ bi ne ko defal nanu la ko. ba tey Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la nee na Ibra Faal defal na ma loo xam ne kenn mësuma koo defal. moo tax ma ne ko cas ak ñi mu àndal ne Moustapha am Moustapha nangu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. am na bis maam Cheikh Ibra Faal radiyallahu taala anhu wéradi. Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la yebal ay ndaw ne leen dem leen seetali ma Ibra Faal. ba ñu génnee sëriñ bi woowaat leen ni leen dama bëgg ngeen seere jëmm jooji ngeen jëm ne la dale ci kawari boppam ba ca weyi tànkam ya lu cay metti liggéeyal maa tax. Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la mas naa woo Cheikh Ibra Faal radiyallahu taala anhu ne ko addiye ji ak si na waaye du loolu laa lay doyee. ana lu ma lay doyee boole laak aji bind ji ngeen doon kenn. dañu ko jottalee Cheikh Ibra Faal mu ne loolu neex na di. sëriñ bi ne ko loolu lay def. Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la mas naa wax sëriñ Mbàkke Juuf ne ko Ibra Faal day góor la. mu ne ko waaw Mbàkke. sëriñ bi ne ko bi mu jëmee ci man joom ma lu ma waaye defe naa ne naxuma ko. bi mu dikkee bàyyi boppam bàyyi ay mbokkam bàyyi yàlla mi ko bind ngir sama jëmm ji defal naa ko loo xam ne moo ko gënal boppam gënal koy mbokkam te tàggalewuma ko yàlla mi ko bind. dangaa xamul ne bu ma woowoon Ibra Faal mu ñëw ma ne ko yàlla mi taxoon nga di ma topp toppatuma ko du tax mu dellu gannaaw ci topp gi ma toppoon. waaye defe naa ni man it fay naa ko ndax bu dajale woon ñi mu àndal ñépp ne leen kii taxoon ngeen di ma topp wàcc naa ko du tax kenn dellu gannaaw. Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la mas naa wax Cheikh Ibra Faal radiyallahu taala anhu Ibra Faal boo génnee ci réew mi loo xam ci man lu mu tuuti tuuti bu ko nettali. wax ko ñetti yoon. mu dem dikkaat ne ko wóoluwut wóoluwu la man it lu ma la liggéeyee lu mu tuuti tuuti bu ma ci fay dara fii ci àdduna. sëriñ bi ne ko sàmm bi bu jiitalee géttam
ba ca mbalkaam lee géttam ba ca mbalkaam lee géttam ba ca mbalkaam àgg mu làbbali ko ba mu fees mu di ko jukki ba mu yër pind ba mu ne ko tëyit lagg wuti mbalkama di ko ca sotti ndox yee rot ci diggante pind baag mbalkama ndax sañ na koo bañ mu ne ko déedéet Sëriñ Tuuba xaada lahullahu maxtaara la ne ko loo gis ci àdduna noonu la demee waxtaan woowu ku dégg wolof dana ko mën a jàpp bu baax a baax sëñ bi dana ko rek ab sàmm bu demee dugal goj baag ba ca teen ba di ñoddi ba baag bi def ndox génn ci biti fees dell muy gaaw nag bëgg koo sotti fa mu koy sotti diggante ba mu koy génnee ci buntu teen ba ak ba mu koy sotti ca fa mu koy sotti ndox ya fay rot fi suuf ca diggante ba xam nga ne lu ñàkk solo lay doon te sàmba mënu ca dara mëntatu ne ko nag loo gis ci àdduna muy nuru ak pay ci li nga ma liggéey lit mi ngi mel ne toq-toq yooyu rek rote ca baag ba loo mënta ñàkk gis la waaye joote wut ak sag pay dara Sëriñ Tuuba xaada lahullahu maxtaara la mas naa rëdd aw rëdd wax ne ku ko jéggi tàbbi sawara maam Cheikh ñëw jéggi ko sëriñ bi laaj ko mu ne ko man yow rek laa bëgguma àjjana Sëriñ Tuuba xaada lahullahu maxtaara la nee na Ibra Faal bàyyi na boppam bàyyi na ay bokkam bàyyi na boroomam ngir man waaye defaral naa ko boppam boole kook ay bokkam marale kook boroomam boole naa kook ñoo xam ne bu ñu gënul ay bokkam it ñoo gën ci moom ay bokkam Sëriñ Tuuba xaada lahullahu maxtaara la nee nañu bu masaana gis lu taq ci biir kër gi danaan xanaa Ibra Faal gisu ko sawara mas naa laaj wàllam Sëriñ Tuuba xaada lahullahu maxtaara la ci li muy joxe sëriñ bi tontu ko luy tegtale ne amul jenn lor léppam njariñ la bi sawara naagoo ba wàññiku sëriñ bi ne ko ku masa diingat Ibra Faal sab cër la bu ko jéggalee nga xam ne moo la ko xañ des na ay wax waaye nu far yam foofu te itam nu xam ne kat lu mel nii fekk ay wax nga ne ci cuqet la nga defe ne mooy jagal say pexe yam ca képp bañ caa dolli dara day lu yomb te mën a yàq lu bare bari rawante ne nag sunu jamono ji nga xam ne jumtuhaayu xarala yi dañoo bari lool naafiq yi bari lool wuute gi ci diggante kuréel yi ak mbooloo yi bari lool waaye nag yàlla moom mbindeef yi ay mbindeefama te moo yor seeni mbir ala lahul xalq wal amru lu ko soob rekk ay am lu ko soobul du am ma fàttalee foofu ne majmooxa boobu nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad dajale woon taalibe bu ne war naa dogu ci am ko ndax delluwaay la sukkandikukaay la ci ku bëgg a xam bëgguk sëriñ bi ci taalibe yi ku bëgg a ràññee li sëriñ bi bëgg ci taalibe yi téere boobu ab delluwaay la ci ab sukkandikoo kaay la ca li mu néew taalibe bu ne war naa fexe ba tàmbalee ca bopp ba fa mu yem benn yoon su ko defee noonu benn yoon nag
bu ca bëggee dellu am lu ci yittewoo mën caa delluwaat nun nag jot nañ koo jàng ñaari yoon ba mujj bi nag moom mel na ne leer na bu baax a baax dëgtu na mënees na koo dégg bu baax a baax xanaa daal la ca xaw a kii mooy ni mu baaxoo defee di topp pirim mag ña di wax benn baat yi doora wax maanaama lañ ca jublu dana ko di xaw a jafeel ci ñenn ñi waaye mel na ni ba tey ku ko jubloo xam jublu koo dégg rek danga ko mën a xam bu baax ndax am na ci diggante yoo xam ne sax dañ doon jéem a yombal loolu ba dañuy firi ab dog bu xaw a gudd wax maanaama benn yoon nga xam ne ku jubloo xam maanaama dina yomba jàpp insha allah noo ngi dellu di jéggulu mboolem bokki taalibe yi rawante na bokki Baay Faal yi di leen ndokkeel ci weer wi tey ñaan nun ñëpp yàlla nu yàlla boole taas ci barke sëriñ bi taas nu ci baaxub sëriñ bi tey jii ak ëllëg jële ñu jëm wa axiru daawaana an alhamdu lillahi rabbil alamin